عونك يا معين وبك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell di nuyoo bi lislaam di ñëwaat ak yéen ci téere bii nu baaxoo ànd ak yéen di leeruk sirkul jawahir fii axbaari sarair bu sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim. ñu ngi tolloon nit fii sëriñ bi xaadullahu laahu maxtaaraloo di waxee ne bokk na ca nee nañu jamonoy sayyiduna Isa alayhi salaamu amoon na ñett ñu doon dox ba yam ci ab xaalis for ko. wax ne na am ku dem ci nun jënd lu ñu lekk ba mu demee wax ne day def tooke ci lekk gi bu ñu faatoo mu moom alal ji lépp. ñoom ñaar itam wax ne bu ñëwee dañu koy rey te bokk alal ji. ba mu agsee ñu roy ko daati lekk ñam wa faatu. ba fa sayyiduna Isa alayhi salaatu wassalaam rombee la ko wax ñamu àndal ne leen tuskare ak mbugal ñeel na kuy sàkku àdduna. misaal yi nag bari na lool ba lépp mënee su ko tudd ci kayit yi. sëriñ bi xaadullahu laahu maxtaaruloo nee na lii ab dog la ci moytuloo bëgg àdduna. bokk na ca màndargam sopp àdduna bëgg ak pal ak àtte ak jaxasoog buur yi ak jaraaf yi. yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam barak nee na bëgg àdduna mooy bopp wépp ñaawteef. ku bëgg mucc ci ak mooy day bañ a jaxasoog ñuy moy. nee nañu sunu borom mas naa wax sayyiduna Musa alayhi salaatu wassalaam bul toog ak ñooñ bànneex ba ñuy def ci sab xol lu ca nekkutoon. ku ñuy wax Sahlun nee na kuy ànd ak kuy topp bidaa ca la ko neex sunu borom dindi ci moom neexiiti sunna. al Yadaali yu wax na ci al Ibris ne ni nu war a teetee ñooñ bidaa ñi ak bànneex yi ni la waree nuy teet buur yi ak jaraaf yi ndax yàq diine gi ñu nekkee. su ko defee man dana la andil ay xadis yu bari ak i nettali yuy waral moytu leen ak daw leen. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na sama gannaaw dana am ay buur yoo xam ne ay fitna day bari ci ñoom. duñu jox kenn dara lu dul jël nañu ci diineem lu ñu toll. ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na kuy dugg ci ab buur mën naa ànd ak diineem waaye buy génn du ànd ak dara ci diineem. al Fudaylu nee na dañu daan jàng ni ñuy moytoo buur ni ñuy jàngee saaru alquran. Shawri yu nee na bu ngeen gisee jàngkat buy weeru ci buur xam leen ne ab sàcc la. ba tey nee na jahannama am na kaso boo xam ne bés bu set jahannama dana ko muslu lu mat juróom-ñaar fukki yoon. sunu borom da ko waajal ngir jàngkat yiy seeti buur yi. ba tey nee na del moytu ñu lay nax naa la dangay delloo ak tooñ wala dangay fegal ku ñu tooñ. loolu waruk saytaane la ci lay jaare jàngkat yi. wallahu aalam.